Ousmane Sonko day bokk te Ousmane Sonko day doon président wu Sénégal. waaw bu kenn nag ñëw naan leen non yàqu na ba pare ak nangam ak bu leen déglu kenn yéen daal nekk leen ci li ngeen war a nekk affaire bi dina baax. kon nag les gars le combat continue focus nekk ci. salaamaaleykum la famille maa ngi leen di bëgg di leen ziar gars yi di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ngeen abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel gars yi abonné aimé partagé vidéo yi gars yi gars yi nag tey li ma indi mooy damaa bëgg ñu dem VAR damaa bëgg ñu dem VAR waxtaani parce que nag wax dëgg yàlla coowal Ousmane Sonko dafa am fu mu tàmbalee dama faa bëgg dugg tey ñu waxtaan ak nga xam ne mooy Adji Sarr ak ñenn ci population bi déglu parce que VAR la quoi tey damaa dem VAR damaa xëy rek talax-laxe gars yi wax may layam mi gars yi wax may ñoqali talax-laxe Sénégal daa neex nag sama dëkku maam ñàkk fee dëkk te yoroo connexion rek erreur la léegi gars yi dañuy dem déglu ñenn ci population bi ci affaire viol bi nga xamante ni moom la ñu violé woon Adji Sarr biir na te ba tey jurul Adji Sarr où est ta enfant Adji Sarr ana sa doom ba tey jurul kon gars yi da ngeen dem ñu déglu ñenn ci population bi ndax Adji Sarr Ousmane Sonko daf ko violé woon maa ngi jégalu ci kàddu yi wax dëgg yàlla dama cee bëgg a dikkaat gars yi kon affaire Sonko foog ñu lijjanti ko parce que affaire Sonko dafa doy waar. affaire Sonko xam nga fii dund nañ fi lu ne tey maa ngi gis nit ñi di naan Sonko ay viol pourquoi viol. ka nga xamante ne dem nga ba am ñaata at xaw ma gel boobu ñaata soo ko gisee sax nga xam ne kii waaye kii liggéey nañu waxante dëgg góor bu ñu nëbbante salon de massage yee ngi fii soo leen bëggee ngeen woo ma ngeen ñëw ruq par ruq ñuy lim salon de massage soo duggee ci internet bi Facebook gars yi dofuñu dañuy jël ay salon de massage nee na massage nii ak nii ay caga ñoo fa ne nañu waxante dëgg laalante rek la ñuy def ci foofu nañu waxante dëgg da ngay ñëw ñu lay massé góor nga sa yaram tàng ñu lay proposé ay rapport ak yoox lool pour nga dolli leen xaalis ak yoox lool moo ngi si town bi kon de boog bu ñu jël Sonko di ko jéem a xam nga patamee def ko nii wak yooyu salon de massage ñu fa nekk ay caga lañu nañ ko wax nañu bàyyi doomu jàmbur su fekkee dañ koy téye nañ ko téye si neneen man su fekkee ne Sonko moo dóor wala moo laal xale bi laalu ko loolu je m'en fous lijjantiwuma ko mag la am na ñaari jabaram am na droit am ñetti jabar ñeneen ñee ngi fii si wuy ma bu ñu sonal am na ñu fi nekk di nekk si nguur gi di tëddee ay jabaru jàmbur looloo gën a bon lii nii ñuy waxal Sonko nañu waxante dëgg tamit. gars yi Sénégal a ngi nii lii amoon na fi xewoon na fi kon moo tax tey ma bëgg leen a fàttali parce que nag wax dëgg yàlla li di njaag ci réew mi fii Adji Sarr ay njaag aji dafa neex léegi ba tey population bi maanaam booba jamono bi nga xam ne ñi ngi sikki sàkk Adji Sarr Ousmane Sonko daf ko violé nangam sangam coow loolu bari maanaam population bi ñoom moom wéroon na leen te leer leen ni Adji Sarr moom waxul dëgg. sama personnellement man sama jëm bopp moo ku nekk da ngay wax te yàlla tax gëw ma jusqu'à la preuve du contraire ni Sonko am na sañ-sañ violé de jigéen. bon dañ ko takkal loolu xëy na c'est trop dire mais dama jàpp ni man li ma jàpp man gëm naa ni xaw ma Adji Sarr ku nekk ci ginnaawam xaw ma ko digal mais gëm naa ni man Sonko gëm naa ba keroog fu may mujjee gis leneen lu wuteeg loolu gëm naa ni Sonko il n'a pas été coupable donc en grosso modo mën nañ ne Sonko il a été victime d'un coup monté. il a été victime d'un coup monté kon gars yi sénégalais yàgg nañoo xam li nga xam ni moo xew maanaam fii dara fa umpewul gars yi ñoo deful àdduna bi gars yi dañoo yeewu Sénégal fi mu ne nii lu waay di def yaakaar ni nit ñi xamuñu ko yaa ngi nax sa bopp gars yi am nañ connexion. dañuy xëy di talax-laxe di rakkam-rakkami di suivre yor seen bët di xool góor yàlla yi dox di dugg fu ne nag xam li xew ci àdduna bi jamono yooyu loolu doyoon waar jàppal Sonko bàyyil aji non Sénégal nag dafa neex de gis nga affaire bi léegi fi mu mujj ak fi mu dal mais ba tey dañuy des ci Ousmane Sonko Adji Sarr tey loolu laa indi man xam naa ne damaa xaw a yàgg nag man parfois damay xaw a yàgg quoi Ousmane Sonko Adji Sarr coow li maanaam lan la ci askan wi jàngat. affaire Sonko bi mais affaire Sonko képp kuy gis xam ne politique la parce que Sonko tey boo xoolee li fi état bi waxuñu fi dara ay dañu gis xale bu jigéen bi mu dugg fii ay lii mais li gën a leer que maanaam mooy ki moom hôtel bi nee na moom
deful mais ki moom kër gi nee na moom yëgul mais nee na fa affaire du politique la. affaire politique la ah gars yi waxoon nañ ko de gars yi sénégalais yépp man ko woon nañ ni maanaam ñi nga xam ni dañoo dëgg rek tax leen a jóg ñoom ñëpp taxawoon nañ ne affaire bi benn coup la boo xam ne dañ ko monter pour faagaagal Ousmane Sonko kon ba tey dañuy des ci ndayi mbilli ji gars yi attachez vos ceintures li may faral naan l'avion va décoller d'ici quelques secondes Adji Sarr ngay ñëw nag. Adji Sarr ngi ñëw Adji Sarr nag laay dugal ñu waxtaan parce que cas de viol bi Adji Sarr daf ci war a dikkaat parce que VAR parfois xam nga rek àdduna yàllaa ko moom moo tax lu waaye def na ko xam lu waaye di waxit na ko xam lam fi waxoon démb ak bërki démb moo ko xañ jàmm tey ba fu mu génne ñu joxoñ ko ne xaju fefelaan baa ngi nee kon gars yi damay laaj Adji Sarr moom lan la bëgg ci ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko lan la bëgg ci moom parce que nee na Ousmane Sonko yéen a ma gën a xam léegi Adji Sarr lan la loo bëgg. bàyyi li nga xamante ne moom la may def mu bàyyi li nga xamante ne mu bàyyi ma génn mu bàyyi mu mun a liggéeyi mun a dund sama dund. bilaay yaa mën a fen ma ne mbete dicté préparé laa la wax mbete dicté préparé gars yi Sénégal du réew Sénégal a neex tout ça pour ça. lii moo doon démarrage projet bi nga xamante ni ñi ngi ko doon waajal Ousmane Sonko pour faagaagal ko pour éliminer ko ndax macha allah Ousmane Sonko kenn du moom gis ngeen Adji Sarr fi mu fël nee na mi ngi bëgg Ousmane Sonko bàyyi ko mu firi bàyyi ko maanaam man daal comprendre ma léegi ba tey damay des ak Adji Sarr tey man ak yow la Adji na nga def ak coono man a xëri setub kocc bi am nga jàmm mbaa kenn yebu la gars yi di leen wax ngeen abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel gars yi day am solo. léegi gars yi man li ma jaaxal foofu mooy Adji Sarr bi mu demee ci capitaine Touré def ni capitaine Touré affaire bi bu ko sama patron yëg ndax bëgg ma mu siiw. ba mu ñëwee effectivement dama ko wax ne carrément est-ce que ñun duñu am ci sama patron ngir yàlla bu mu am ci problème parce que ba ma koy def bëgguma ci woon tey samay mbokk xam ne. masseuse laa dama doon liggéey masseuse ba lii dal ma ci bugguma woon sax sama patron xam nga parce que xaw ma woon lan moo xewoon exact. njuuma noo sant mu ni wele ku ñu violé viol gi naqadi la te bëggoo say mbokk yëg ko bëggoo sa patron bi nga nekk di liggéey ak moom yëg ko léegi Adji Sarr lan moo xew lan moo tax bëggoo say mbokk yëg ko bëggoo sa patron yëg viol bi te yow da nga ni viol bi daf la méttee te dafa am dan la violé. parce que bëgguma woon sax problème bi sénégalais yi yëg ko wala keneen ak keneen di ko yëg ba muy am ampleur bi nga xamante ne am na ko tey. waaw mais Adji Sarr mais ku dee si marché yaa tàgge sa bopp Adji ku dee si marché yaa tàgge sa bopp coow la bi mu nee bëreet ku ko génnee ku ko fësal ku ko siiwal yow. kon Adji Sarr bul toog fii tey naan ñu vraiment Sénégal daal ñu avancé parce que kii non ba jéejéejé kii la gars yi xëy di muslu ci moom bis bu ne koo dégg mu naan onge billahi mina seytaani rajim jàppal ne Adji lay muslu yal na ma yàlla musal ci jigéen ju bon. mais Adji coow li bi mu amee ki nga xam ni mooy Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr Ndeye Khady Ndiaye dafa lànk nee na amul. Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ne askan wi laaj nañ ko ay émission moom Ndeye Khady Ndiaye am ko dajeek ay doomi sénégalais ñu laaj ko ci sa cas ak Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye dafa taxaw carrément ne li ngay wax du dëgg ay fen la. xëy na day protéger li nga xamante ne mooy milieu liggéeyukaayam amaana bu nekkoon man sax ni mu doxalee laa koy doxalee. amaana bu nekkoon man sax nam ko doxalee laa koy doxalee ah Adji Sarr nag man ngaa fen ba pare seen scénario bi riis na kan moo bind lii xanaa maître El Hadji Diouf bind bii scénario nga ne amaana bu nekkoon yow sax ni ko Ndeye Khady Ndiaye defee nga koy defee. waa kon léegi lan moo tax Ndeye Khady Ndiaye li mu def yow nga gis ci sa bopp. nam ko defee moo ñaaw mooy nit ki ngeen xamante ne moom ngeen seqoon di liggéey muy rafet kon dala bu ko daree waroo toog di ko wax loo xamante ne amaana amul wala lii nii mais maa ngi koy wax ne xëy na foofu la xelam toll.
foofu la xelam tollu mbokk yi yéen a ngi dégg Adji Sarr maanaam lii léeboon la lippoon amoon na fi maanaam parfois day baax ma talax-lax yi bu benn actualité amul ci réew mi boo xamante ne war nañ ci wax damay dem vaar jëli indi kon gars yi yéen a déggandoo Adji Sarr kii mën a fen aji yaa mën a fen Sénégal du réew yi yàlla ay yàlla suñu borom lii moo yóbbu Ousmane Sonko maanaam début problème yi lii moo ko indi te gis ngeen fa mu mujj biñ demee ba taxaw ci yoon maanaam wuroo dem këng li justice wax mooy Adji Sarr kenn violé wu ko mais nag topp mujj nañ toppe Ousmane Sonko li nga xam ni moo di corruption de la jeunesse moo tax man ma bàyyi sarax taalibe yi nii bu ma xëyee nii taalibe bu taxaw man naan ma grand sarax ngir yàlla man la damay bañ corruption de la jeunesse parce que daa xew damay bañ ñu topp ma ko àdduna wóoru te yàlla du nit. léegi Adji Sarr man li ma bëgg a xam mooy yow nan nga def ba Ousmane Sonko violé la donte que viol gi ay dul la léegi aji yow nan nga def ba Ousmane Sonko violé la. parce que dañ doon def ay massage corps à corps dañ doon def massage 2 pièces dañ doon def lépp foofu noonu mun na ma yooyu yëpp amatu fi massage corps à corps tuñu amatu fi 2 pièces amatu fi yéen ñi fi amoon yëpp amatu fi léegi tonifiant la ñuy def relaxant savonnage ak jacuzzi. rak naa xaw ma lan ak jacuzzi yàqu la def yaa xam tonifiant man da xaw ma ko man. saa yi léegi aji sénégalais yi Sénégal a neex Sénégal léegi aji li ma bëgg a xam mooy yow jour bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na sa place pour nga maase ko comme ni nga ko waxee ci say fen léegi Ousmane Sonko ban xeetu massage nga ko doon defal ban xeetu massage. jacuzzi jour boobu noonu si biir ndox mi mu bëgg a say ak man ci ginnaaw ma ne ko tonton. xanaa du yaa waxoon ne man dootoo ma def lu ma metti moo tax ma dugal la ci biir te lii nga may def ni yàlla bugg ko mu ne ma carrément yow say ak yow ci ginnaaw yàlla bugg ko mais say bi may say ak yow nii sax yàlla bugg ko waxatuma mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar kon doo ma fi gis. ferme-moi. kaay leen yanu ma kaay leen yóbbu ma way maa ngi faatu. laa ilaha illallah ay waay yanu leen seeni loxo de Sénégal du réew lee te non gars yi xool leen yi ku monté xool leen li waral coow li xool leen non maanaam lii nii moom maanaam cat lii lan songa Ousmane Sonko cat lii cat la yow jigéen joo xam ni xamoo ko xamu la non mu xëy takkalawu ni weng yàq sa réputation yàq sa àdduna man li ma gën a métti ci coow lii parfois ma dégg ci interview nit mooy noonu Ousmane yi rek Ousmane Sonko ñaata doomu aadama la fi faat déggal wax boobu ñaata doomu aadama la fi faat te li ñàkk seen ay bakkan ci coowal Ousmane Sonko lépp feni ndaw si moo ko waral kon kan moo faat dama ni kan moo faat Ousmane Sonko faat wala ajee faatlu te bi ñu ko àtte dañ ni ko yow sa diggante ak Ousmane viol amu ci ba tey Ousmane te ba tey Adji Sarr mi ngi doxi soxlaam te dafa jiiñooñ benn nit viol ku kim ko jiiñ bañ ni viol amul mbooloo mi résister ni viol amul Adji Sarr taxaw ni viol dafa am ba ay nit faatu ci Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi Adji Sarr mi ngi dox ay soxlaam barki démb gis naa ko xawma ban concert Sénégal neex na de Sénégal neex na de man de lii wax dëgg yàlla dama koy bàyyi génn ci commentaire yi damaa sopp rek ma xëy ma ne xaaral ma laal ko ba xam damaa xëy njoos rek maa ngi koy bàyyi génn ci commentaire yi leen wax ngeen abonné aimé partage avec seen xarit seen mbokk seen doomu nday Khary Pro